jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bii di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek retrouvailles ci diggante taxawu PS mu nekk nag mbir moo xamante ne rek war nañ ko amal ci kër Khalifa Sall mu nekk retrouvaille boo xamante ne rek bu am doole la ginnaaw taxawu nag bu mu xaajaloowee ñeel question bi nga xamante ne doon na ko envisager ñeel li nga xamante ne rek moom mooy meilleure formule bi nga xamante ne moom la ñu jàpp ne rek mooy li gën ginnaaw nag phrase bu nu mel suñu yéenekaay bii di Les Échos nag la mu dal di dëggal ci boobulee mbir fësal ko ni ki tey rek ci altine ji moo di ne nag ab dissension moom moo daal di am maanaam daal ab xaajaloo la ñu nemmeeku ci diggante camp Khalifa Sall yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy sujet éventuel yi mu nekk retrouvaille boo xamante ne rek war na am ci seen diggante moom ak PS di parti socialiste ci ginnaaw rek bu ñu leen gisee ne nag neexewuñ woon ci fan yi ñu jàll bu ñu sukkandikoo rek ci le journal bi daal di xamle ne nag membre bu coalition bi nga xamante ne rek ancien maire bu Dakar moom moo ko dirigé woon ñoom ci seen jëm bopp rek dañoo amoon nag ak giitangaas ñeel ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ànd ak Khalifa Ababacar Sall ginnaaw bu njëkkatee ay kaddu nag nekki di Khalifa Sall moom ci jëmmi boppam rek amul leen loo xamante ne rek mu ngi koy def ca boobulee bopp parti di PS ba tey bu ñu sukkandikoo ci ñoom seen jëmmi bopp rek nee nañ nag mënul génn benn yoon ci boobulee machine mu nekk kat yoo xamante ne daal dinañ koy yëkkati waaye ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo farandoo ci ñaari parti yooyu yëpp nag fas yéene nañ def ab jàkkaarloo ci benn fas yéene nañu def ab jàkkaarloo nag fi nga xamante ne rek moom ci diwaan bu taxawu Sénégal ngir amal nag lépp loo xamante ne rek coow la woon du doxoon ci diggante ancien maire bu Dakar ak socialiste yi jamono ji nag bu ñu sukkandikoo ci Les Échos nag kii di Khalifa Sall ci jëmmi boppam rek ginnaaw rek bu mu àndeek ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy socialiste yi ngir réaliser li nga xamante ne moom mooy objectif bii di taxawu mel nañu rek fan yee ñu génn média yi ci seen jëmmi bopp rek doon nañ yëkkati nag ab rencontre ci seen diggante ak Amy Mbengue Ndiaye mu nga xamante ne moom moo nekk secrétaire général bu PS ak Khalifa Ababacar Sall waaye nag ci mbir mu nu mel ay waxtaan daal la ñuy njort na rek dina am ci ñoom ñaari leader politique yooyu mu nekk retrouvaille boo xamante ne rek dafay daal di daje njabootu socialiste yi du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi leen fàtte abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen